bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kaanu ya'malun. maa ngi lay nuyu Alaaji Sanjoogu di nuyu ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew di jiital ci nuyoo yi ak siyaara yi Cheikh Mouhamadul Mountakha di xalifa général de Mouride di ci teg sunu waajur woowee ca kër ga muy soxna Bali Mbàkke Mountakha di ci teg sëñ Abdou Samane Mbàkke Souhaïbou ak Cheikh Bassirou Mbàkke mu sëñ Abdul Xaadir. waaw di wax tamit suba mooy le 1er décembre mooy bis bi mooy bisu Caaroy 44 mooy bis bi tubaab yi reye woon suñu maam yi tirailleurs yi le 1er décembre la tubaab yi nag dañuy def luñ mën pour bis boobu ñëwee buñ ko célébrer. moo tax sax ñu dem wuti beneen affaire naan journée nationale de Sida nga xam ne suba ministre bi day wax mais ci affaire Sida lay wax waaye ñun Sénégalais yi duñ fàtte le 1er décembre 1944 parce que ci lañ boomoon suñuy junni téeméeri maam. Sonko sax demoon na Casamance tudde woon ngeen benn rii la taxoon préfet ba daw di dindiwaat rii ya daf caa bokk bañ ku fàttaliku le 1er décembre 1944 kon loolu il faut ñu fàttaliku waale ko xam ne suba mooy le 1er décembre mooy bis bi tubaab yi boomoon suñu maam yi boom gu metti ga ginnaaw bu ñu leen xeexloo ba noppi le 4 décembre tamit mooy journée bi ñuy defal Cheikh Sidi Mouhamadou Lamine Niass ci ñaan waaw jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis am na solo bu yeboo ñu fàttali ko bu baax ci nga xam ni moom mooy tubaab ya jëf ju ñaaw jën jëfoon sunu maam yi bu ko defee mu daal dee gën a siiw Cheikh Bara Madiambal bind na livre Madiambal génneeti na livre Madiambal moom intellectuel de haut niveau la parce que livre am bii nga xamante ni bii moom la bind jagleel ko ki nga xamante ni mooy Amadou Ba mu nekk livre boo xamante ni bii mi ngi wër plateau yi di expliquer xereñ gi nga xam ne moom la xereñ ak li nga xam ne sénégalais yi soxla na ko ngir mu wan leen ana kan mooy ki nga xam ne mooy Amadou Ba nu jàngatee livre Madiambal bi ak tamit sorteem yi nga xamante moom la sorti façon communication bi nga xamante ne bi amal na ko ci. waaw gis naa ko waaye sax xëy na ma boolewaale ci rek sorti Barthélémy Dias parce que da koy gën a alerte parce que Bart gis naa ngeen traité ci suba. waaw Bart waaw. sorteem bi mu def Bart nag dafa def sorti mu ne bu Amadou Ba gagné Sonko dina dee ci kaso bi defe naa loolu wax dina yàgg ci prison bi Amadou Ba gagné donc kon loolu moom sénégalais yi laa koy wax kon Amadou Ba bu mu gagné kon Sonko day yàgg ci kaso bi voilà léegi def ne tamit élection yi bu kenn defe ne benn tour lay jeex maanaam dana am deuxième tour man nag damaa gis candidat yëpp ñoom dañoo gëm ne dañuy gagné élection yi premier tour ba mu des Bart ñoom Bart moom li muy carte mooy na deuxième tour am est-ce que xam nga lu mu ci jublu mooy bu fekkee élection yi dafa ñëw rek opposition bi ñëw rek gagné premier tour xaw ma Sonko moom bu Amadou Ba gagné ci kaso bi lay dee waaye moom bu opposition bi gagné premier tour moom ci opposition lay dee léegi nag pour mu bañ a des ci opposition bi nag moo tax moom Bart fii ni li muy ñaan lépp mooy na deuxième tour am ma jubóog gars yi pour ñu mën a dem élection ma mën a dugg ci affaire yi parce que mais bu gars yi faloo direct rek moom ci saako bi lay des léegi nag yow ñëpp yi ñaan gagné yow ngay ñaan deuxième tour cela veut dire que mooy kon moom xam na ne li mu dugal xalifa du noonu te pourtant boo xoolee depuis xalifa coow li tàmbali xalifa lu mu mën mi ngi koy daw pour joteeg Sonko lépp lu mu mën def mi ngi koy def parce que xam na ne politique Sénégal jamono bii nu toll soo wanee ginnaaw Sonko lenn rek nga mën a def mooy dem ànd ak Macky parce que Sonko la ak Macky Sall léegi nag bëggu moom mënoo woon gannaaw Sonko te demoo ci Macky ba noppi di exister politiquement moo tax xalifa xam na ko mais Bart en chaque fois moom day ñëw di tiire xalifa nag moo war a am fayday téye Bart waaw bañ a politique ci politique gu Bart mais mu politique ci politique am su ko defee li ci kanam dina baax mais su fekkee dafa topp Bart yi daw ci xalifa bëgg a daw ci rythme Bart du ko jig voilà Madiambal nag Madiambal livre xamoon naa ne dañ ci ñëw préparé woon naa ko sama xel parce que bi ma ko gisee mu génn rek te dafa génn ay génn yu ñaari génn la génn sax xamoon naa ne ak téeram boobu dina ci ñëw waaye nag moom dafa ñëw pour publicité Amadou Ba nee na daf koy jaay ci sénégalais yi pour ñu xam ne ku baax la ku am xam-xam la ku xaalis bi ñu koy waxal sax amul nangam yëpp mais man balaa may wax ak Madiambal damay njëkk a wax ak Amadou Ba waaw dama koy wax ne ko Amadou
xanaa yow ñi lay defal publicité doo leen defal casting avant ñuy publicité. doo leen defal casting. lu tax nga wax loolu. parce que damaa gis KPMI. waaw pour ñu wut ku leen publicité dañuy def casting dem jël Viviane mu rafet. waaw pour mu jaay casting. waaw waaye Amadou Ba moom xanaa moom day fàttee def casting am na kanam yoo xam ne maanaam xam nga waa ji sax moom lu ma koy tudde tey. ma lambal. lambal moom lu mu jaay mu lamb. ma lambal jaay waaw ma lambal jaañ. ma lambal jaay moom da koy lambal de. day lambal olof nag nee naa njaay lamb na ca loxo ya koy jaay. waaw jaay lamb na. ca loxo ya koy jaay. gis nga boo moytu ma jàmbal mii naan moo lay jaay moo doon na la lambal nag ba doo jar. al tax nga wax loolu pourtant moom bind na. waaw sëñ bi daal dama ne. publicité daal ku rafet a koy def. waaye koo xam ne nii maanaam ma jàmbal xoolaa balut. waaw ma jàmbal waaw daa xoolaa balut ci boppam. waaw ba noppi nag daa bëggaa balut. ma jàmbal waaw bëggaa balut xoolaa balut ba noppi ñëw ne mooy jaay Amadou Ba. yow sa moom émission yi mu def yëpp mënta passé 10 000 vues. émission bi waaw dafa amul kii daal. kon moom jarul bay jaay xoolaabal bay des moom daa jarut. ba noppi bëgg a jaay moo tax. waaye nag maanaam dinaa ci ñëw ci benn affaire. muy lan mooy ma jàmbal émission bi. mooy nit koo xam ne saa bu bindee livre. waaw maanaam intelligence am. dafa tuuti. intelligence su ma jàmbal. waaw saa bu bindee ab livre rek. waaw balaa wax ak balaa ngaa ubbi livre bi rek mu weddi livre bi moom. mu weddi livre bi. waaw dafa njëkk a bindu ci livre ne day taqal Sonko. waaw indi livre bi teg ko daan ne livre baa ngi nii Sonko laa ci di bind. daan ne waaye dama koo seetaan dama koo gisoon ca 2019. waaw mu am ay résultats yu baax ci élection yi ma xam ne bu ma ko karut. waaw 2024 dana jël réew mi. kon léegi li nga bind nii kay mooy lii laa ko kare li nga fiy wax lépp mooy. yaa ko def rek pour kar ko. livre la xam nga foofu ñàkk intelligence la. waaw tey nee na daa ñëw pour wan ñu ne Amadou Ba ku jub la. waaw Amadou Ba ku baax la. Amadou Ba du diil Amadou Ba ku set la xamul diil ku yiw la fekk nag. dafa am benn débat bu ma posé keroog émission bu ma mujj def fii Sénégal 7. waaw ñuy seet critères yi Amadou Ba yi mag yi Sonko jëlee Diomaye Faye. ak critères yi Amadou Ba Macky Sall yi tax Macky Sall tànn Amadou Ba. bi ñuy seet critères yi ndekete Macky Sall ak Amadou Ba li gën a néew nga xam ne ci la lépp war a tàmbalee mooy xamante. maa amul seen diggante. amu ci maanaam en tant que nit ak nit ñi personne. waaw xamante wuñ xam nga maanaam yow jaay ak jënd ak may jabar ak. dénkum réew ak dénkum oto ak lépp ci xamante la war a njëkk. waaw Macky ak Amadou Ba personnellement sax xamante wuñ. ma posé débat boobu moom xam na ne loolu problème la. mu daw ne loolu lay jéem a brouiller piste yi. waaye dafa wax lu garaaw. loo xam ne moom jarut tijji téere bi. nee na l'an 2010. waaw ma ko wax de. waaw 2010. Amadou Ba Macky Sall da koo recevoir. daat ne ko dinaa la fal ministre de budget. ministre de finance. su ma faloo. léegi 2010 Macky Sall fan la nekkoon. opposition bu metti mook Ablaye Wade di rëbbante tibbante tànk. fan la Amadou Ba nekkoon. ci nguur gi nekkoon directeur impôt. nekkoon loxo ndeyjooru Karim Wade nekk xolo Ablaye Wade. daanaka ci 2010 boobu. Ablaye Daouda Diallo ak Mame Boye Diao. Amadou Ba mi ngi reyanteeg ñoom biir impôt. pour ne leen di ngeen bàyyi Macky. te ñëw ci Wade. ndekete moment bi Amadou Ba di xeex ak ñoom Ablaye Daouda Diallo di leen bàyyiloo Macky. ndeke moom jaar na ci ron gi. ba gis Macky. ci dem ci opposition ba bañ di ko fa poste. te nee na ku jub la moo ko wax. léegi nag bu fekkee ma jàmbal li nga wax dëgg la. Amadou Ba dafa demoon ci Macky Sall en 2010. mu dik ko poste. baax na jërë ubbi téere loolu moom ku ko man juboo ku ko man yaa gën a lëndëm guddi. ku ko man ku man loolu maanaam nekk te moment bi la Ablaye Wade yaakaar. ci nguuram gi yaakaar na yow di nga ko defal la ko yóbbu 3e mandat. ndeke yow yaa ngi jaar ci suuf. di régler ay poste loolu la am man nag waxuma ko. ma jëm la ko wax ca seen TV plateau Fatou Abdou Ndiaye. moo ko fa wax maa ko gis dégg naa ko mu wax ko. d'accord mu ne 2010. la Macky Sall digoon Amadou Ba poste. 2010 yow mën ngaa nekk lieutenant Wade. jaar ci suuf. dem ci opposition ba di lijjanti sa bopp. kon nag boo gisee Ablaye Daouda Diallo wóoluwut Amadou Ba nanguwu koo topp. Abdou Mbow wóoluwu ko. Mbaye Ndiaye wóoluwu ko. Seydou Gueye wóoluwu ko. mooy kon ñoom xamoon nañ ne Amadou Ba da doon nekk lu ci pouvoir bi. mais yàgg naa nekk ci pouvoir ba noppi ngarale. di jëflanteeg pouvoir di jëflanteeg opposition. soo gisee tamit ñu ne ko yow nii da ngay financer Sonko. mooy dañoo xam ci moom loolu.
dañoo xam ci moom. dañoo xam ci moom ne day ànd ak pouvoir ba pare. waaw di wax ak opposition. maanaam livre bi rek maanaam kaddu gii rek doy na sëkk ci ne Amadou Ba moom wóorul te fal moom. wóor waaw wóor. du wóor du ko wóor xel. moo ko wax de. waaw kay léegi nag maanaam lan ma waxoon. waaw mooy xarit bu dof. noonu bu yeewoo ko gën. waaw tey lay doog a fireeku nag. defe nga ne magum jëmm mu soli dàllam ñëw ba ci télé. waaw naan day raxas nit ki far di ko takkal te yëgu ko. di takkal da koy takkal. maanaam foofu la wax ji mën a yem. dégg nga. waaw léegi nag livre bi nee na jaar-jaari Amadou Ba waa ba mu defee nii ma ne ko nag livre bi da maa waroon a consulter. am considéré. waaw da cee bàyyi ay pàcc yu am solo. bu mel naan. xam nga Amadou Ba moom tàmbaleewul ay nekk directeur impôt yooyu jaar na Sénégal la nekkoon Grand Dakar la juddoo màgge Parcelles. waaw. maanaam ci année 80 ya. waaw Amadou Ba nekkoon na responsable Moustarchidine wala Moustarchidaat. fii Grand Dakar. ah bon waaw après mu bàyyi. 80 waaw bi mu bàyyee. waaw 81 xam naa di nga ree bay bëgg a dee. waaw muy def reggae. muy. def reggae Amadou Ba. ah waaw reggae man la woon de ay 81. ba fi Bob Marley waree ñëw far gaañu ñi ko waroon a indi Sénégal ci la Amadou Ba bokkoon. déedéet Amadou Ba. Amadou Ba ñu def na reggae. ma jambal yëpp lool bind ko moo tax téere bi li ci manqué daa bari. Amadou Ba reggae man la woon. reggae xam nga nu mu tuddoon. nu mu tuddoon Mbiido Mbiido lu tuddoon. la ama jambal boo ko bëggee weddi nga laaj ko Amadou Ba. ah non non ça va. Amadou Ba reggae man la woon. reggae naa indi na fii wayleus. les wayleus ak Pitatos. andi na leen fii Sénégal booba moom mi ngi ci reggae bi. Amadou Ba ma jambal xamul loolu. maa ko dolli loolu ci livre bi dégg nga. kon Amadou Rastaman. jaar na ci Rasta. jaar sa faraay. jaar. sawar. maa ko ñemal loolu ci livre bi. sawar loolu xanaa ma jambal gis ko. waaw gis naa ko nag. waaw mu may tontu tamit aussi. mu tontu naan ma waaw tontu na ma naan waaw moom lu mu waxati sax. waaw moom du tontu sagaru nit. waaw ñoo xam ne woon ci sëñ Bass bi. man attaqué wu ko daa wax ma weddi ko. waaw léegi di jéem a dëggal. waaw boo xool sax bii paa daa daw ndax nangu wut a wax ne sëñ Bass nee na ma danaan kilifay Touba ya. waaw kilifay Touba ya nag da nga ciy wut ku amul tur baaw sant ndax ba nga njëkkee wax da nga ne woon sëñ Bass. waaw wax na ñetti wax nag yoo xam ne bu ci nekk. mënoon naa cee ñëw waaye comme man damay focus fi mu ne nii. boo gisee col gi tey lii focus la focus. waaw campagne bi lii lay campagne damay focus. lii ngay campagne waaw kon focus 2024 rek. ba di nga wàññi ñoor gi balaa. waaw focus léegi nag gis nga man damay focus. du ma fi nekk di ko topp. di ko topp naan dama koy tontu ci lii waaw dama koy tontu ci laa ñetti wax yi mu wax yëpp. mën naa koo wekki. mën nga koo wekki ndax nee na. waaw ñaar fukki at lu ëpp ñaar fukki at la wax. waaw sëñ Bass a koy jox xarum tabaski. moom waaw loolu nag li tax du ma ci taxaw mooy. maanaam lu ëpp ñaar fukki at bu ñu ko waxee rek. dañuy mën a demaat ci ma jambal kan la woon lu paase ñaar fukki at. ak sëñ Bass kan la woon lu ëpp ñaar fukki at. waaw te loolu du ko jar waaye loolu bu dee dëgg. xam nga bu dee dëgg xam nga ko xam sëñ Bass it xam ne lu ëpp ñaar fukki at boo ko waxee. li nga wax bu yenoo maanaa rek xam nga bu yenuul maanaa xam nga. neenaat. waaw woy juróom mu jigéen woy juróom sëñ Bass day taalub oto jóge Touba di dem ba ca woy juróom moom dafa xamul ne maire Ñabas Jaañ mi ko jur. maire. yaay Ñabas Jaañ yaayam. day xam ngay waxe ma jambal Jaañ mii. ndeyam ji ko jur. waaw dafa jur doom. waaw sama mag ju góor takk. damaa xam yaayam ni mu ko xamee moom. sa mag ju góor takk. waaw yaayam sama goro la. waaw ma xam maire Ñabas Jaañ. léegi nag wax loolu mu waxit na ko xamal ko maa ngi koy xamal ne. man gën du man nit ne maa la gën a xam sa yaay de waaye xam naa yaayam de. su dee sëñ Bass day taalub oto di jóge Touba. di dem di seeti sa yaay Daaru Marnaan. loolu moom xam nga ne yow ku dëkk Daaru Marnaan bu ko déggee du ko gëm. du ko gëm waaye nag xëy na da nga ciy nax nit ñeneen baax na bàyyee naa la ko garaawut ba tey. du ma la ci wax dara. d'accord ñetteel bi nga wax nag naan. aw sagaru nit la. woo xam ne du sama nawle ndax bu ñu demee Touba. ca kaw lañ may teg ko ca suuf. waaw loolu moom daa wane ne du taalibe. xam nga Touba moom bu sëñ Muntaxaa jàlloon tey. ñu teg nii sëñ Muntaxaa. ka fa gën a doon kilifa ca dëkk ba. ci murit yëpp. sëñ Sidi Abdoulaye la. man ak moom bu nu àndoon dem ci sëñ Muntaxaa. ñun ñaar ñëpp ci suuf la ñu toog. kon toog ci suuf ci Touba. du caagi ne da ngaa tekki wut dara. du caagi ne aw sagaru nit nga comme noonu nga ma ko waxee. da fekk ne sëriñ si dañoo xam ne taalibe nga boo ñëwee ñu teg la sa place. ñëw gi ngay ñëw Touba nag bu dee yaa ngi ñëw Touba nga ne dañ lay teg ca kaw. dañoo xamul lan nga.
ñàkk giñ ñàkk xam nag loo doon looloo tax ñu naa la kaay toog ci kaw waaye man nit yébu ma ba fekk ma ci kanamu sëñ Muntaxa wala kanamu sëñ Bass Abdou Khadir naa ma sëñ Baara jógal toog ci kaw loolu kenn ñu néewu ma koo wax parce que sama xam nañ li ma doon leer na ci man ñoom moom mi nga xamul lu mu nag moo tax ñu naa ko tegal ca kaw waaye toog ci kaw ca Touba bari na toog ci kaw ci Touba goo xam ne ak suufee lay wane ndax boo nee taalibe nga ba noppi ne yaa nga ca kaw da ngaa suufee toog ci suuf ca Touba nag ak kawe lay wane bari na koo fekk ci suuf fekk kawee ko tax a toog ci suuf man loolu rek laa da ciy tontu macha allah Cheikh Bara tontu boobu am na solo foofu laay duggee ci ki nga xam ne mooy Amadou Ba mi nga xam ni raatale na parrainage yi macha allah ak dooleem ju bari luy tolloog 3 millions 800 xaw ma 700 nangam 780 nangam parrainage Amadou Ba jug nañ ko mu mel ni jaaykatu kayit noo jàngatee li nga xamante ni mooy parrainage Amadou Ba yi jommal gaay waaw xam nga parrainage bi 3 millions chiffre boobu maanaam nekkut luñ fabriqué sànni ko am na lu tax ñu joxe 3 millions bi am na lu tax ñu joxe waaw lan moo tax biñ koy waxit bëgguñu benn sénégalais gëm ko parce que xam nañ ne sénégalais yi gëmuñu ko ñoom ñu koy wax gëmuñu ko waaye dañoo bëgg Macky gëm ko dañoo bëgg Macky gëm ko waaw lu tax Macky bëgg ñu Macky gëm ko nag dama lay arrièreal histoire bi nu mu demee tuuti li ma jàpp nag sama analyse mooy Macky Sall bi mu ne laajuma 3e mandat ñu ne kon il faut ñu am candidat Abdoulaye Diouf Sarr jóg taxaw ne maa jiite cadre parti bi te bu ñuy wax parti cadre yaa tax kon man war na maa mën a nekk candidat buñ doon jóg ne ba Macky Sall nekk étudiant ak léegi maa ngi moom mosuñoo réeroo kon man war na maa mën a bokk Aly Ngouille Ndiaye jóg ne man de Macky moo ma fekkoon may liggéey mu ne ma bàyyi li ngay def lépp te jàppale ma su ma ko jàppalee ba mu noppi xanaa war na maa mën a jàppale Abdoulaye Daouda Diallo ne parti bi moom ñëpp dañ cee bokk waaye man day sama alal ndax fa parti bi samp reenam maa fa juddoo dégg nga te bañ tàmbaleeg léegi sama fa ma dëkk la parti bi mësta perte moom bu ñëpp bàyyi woon it ñoom lay des kon maa koy jël Amadou Ba ñëw sampum dëndëm amul lu mu tegal Macky Sall ci taabal ci xeet yii maanaam doone ko doone gaa yi maa leen ëpp xam-xam doone gaa yi maa leen fi jëkk doone gaa yi maa leen gën a jege Macky doone gaa yi may mbokkum Macky lenn la mën a wax mooy maa leen ëpp xaalis waaw comme ne Mbaye Ndiaye waxoon ñu ne ko lu tax nekkoo candidat mu ne man awma xaalis moo tax Amadou Ba am na xaalis moo tax ñu def ko candidat waaw xaalis nag boo xam ne nii maanaam mënoo koo justifier daanaka bu dee da nga ko ëppale nit ñi jërul bàkkoo léegi nag maanaam gars yi bi ñu xoolee maanaam cellule bi nga xam ne ñoo wër Amadou Ba parce que Amadou Ba dama lay wax ne du politicien bu existé déedéet ay kii Amadou Ba xalimay journaliste la ak kàddu chroniqueur xalimay journaliste ak làmmiñu chroniqueur mooy Amadou Ba bu chroniqueur yi noppi woon xalima yi taxaw Amadou Ba amatul existé wul ci politique léegi gars yi bi ñu xamee ne bu Macky tànnee adduna tukki parce que Macky kon dana tànn fukki nit doo ko tànn Amadou Ba ñu ne kon li ñu njëkk a def mooy nañ ko nax ba du tànn ñëw manipuler Macky ne ko waaw comme président la ñuy tànn bul tànn te yow kay soxna yi bu dee réew yaa dem Touba ñun demuñu Touba bu ñu tegtalee Touba kay yaa war a wax Macky Sall dong moo doon président moo mas a doon président toog ci siège bi di xam na lii président kon kay bu ñu tànn président moom rek moom lañ ci war a déglu ñu fexe ba ne ko bul tànn na manipuler ko Macky nangu bañ a tànn ñu dem jël Moustapha Niass mi nga xam ne ba dee neexut mu ne ñu ne dañuy tànn candidat mu dem kii ko en ligne commandé ko en ligne nekkati yoo iPhone Dubaï la tànn waaw yëf ya ñëw baaxut léegi gars yi bi ñu ñëwee ne Macky Sall tànn nañ Amadou Ba li ma lay wax nag lu très important daf ne Amadou Ba bi mu ñëwee dañ na Macky Sall tànnal nañ la Amadou Ba Macky nekk lu tax par exemple wóoruma ba xam noonu la demee mais par exemple rek ñëw nañ ne ko tànnal nañ la Amadou Ba mu ne waaw lu tax ngeen tànn ko xam nga amuñu luñ ko wax ñu ne ko Amadou Ba sa parti ñëpp la jubóol mën naa dajale parti bi ba pare opposition bi tamit ay ñoom Sonko ñoom Abdourahmane Diouf ak ñëpp dafa am lanteeg ñoom mën naa jël li opposition bi yor ba noppi indi ko boole koog li nga yoroon ñu jàll premier tour xam nga lii lañ wax Macky Sall Macky Sall loolu la jàpp dem seen Afrique toog fa daat ne Amadou Ba ba mu demee seen Afrique nii ma ko waxee la ko waxee day téye li ma yor te dana ma indil leneen léegi ñu daal di ñëw Macky Sall woo Amadou Ba ne ko loo bëgg léegi mu ne ko dama lay dutal ay leet naa comme yow laay xeexloo ñu tas gouvernement bi boo xoolee gouvernement bu ñu mas a tas toog fukki fan doo ko installé waat c'est la première fois Amadou Ba tànn leet naa yi ko doy dugal ci gouvernement bi Macky Sall nag acca demal liggéey defe ne Wally Seck wala Sidi Diop mooy def tournée bi daanaka moo ko Ousseyn Keita mu doon def tournée nationale ñoo yem
Yaraax ak kii. tournée Amadou Ba bi. waaw moo ko Ousseyn Keita mu doon tournée ñooyam. waaw bëri mu bëri ko rek la riir rek waaye doo gis nit. nit waaw léegi bi mu demee amuñu nit. waaw ñu ñibbisi Macky Sall ne non affaire problème am na. daal di gaaw immédiatement mu defar ab tournée boo xam ne day ànd ak Amadou Ba. waaw xool. bi Macky àndee ak moom dem gis ne nit ñaa ngi fi. mais nekkaluñ ko fi. nekkaluñ fi Amadou Ba mooy xamuñ ko. d'ailleurs sax paa ba ko doon yóbbante naa ko waxal ma ko Amadou Ba. waaw léegi foofu da ngay gis ne bi loolu amee rek Amadou Ba Macky Sall romb na ko nuyu ko. benn. waaw ñaareel bi ci des mooy musuma gis lu ñor Macky te ñorul Mariam. waaw te gisaguma Mariam ci mbirum Amadou Ba. waaw te nag bu caaxaan jeexee dëgg des tamit APR Mariam Faye fa ëpp doole moo fa ëpp popularité. ah bon oui li Macky Sall li Mariam mën a ràbb biir APR. biir Bennoo. mu taxaw Macky mënu moo fa ëpp doole. ba pare daa mel ne daa maandu. muy deux. troisième fois bi nag man looloo ma gën a jaaxal. mooy lan mooy. Mame Mbaye Niang nee na moom àndul ak Amadou Ba. waaw moo ko wax ca Pape Ngagne Ndiaye. am na téléphone bu. àndul ak Amadou Ba. ba pare. ñu nangu mu dem jël am mbooloo maanaam daal di def mobilisation. waaw ci fii ci corniche bi. waaw ba noppi daal di bañ a invité seen candidat xam nga yow moment bii ñu toll ku ne am sa candidat. waaw ñu def mobilisation ba noppi bañ a invité candidat bi dem invité Macky Sall kese. Macky tamit accepté wuy si Mame Mbaye Niang. waaw saa mu ëndaale candidat bi. lan mu lay bëgg a nuru. mooy waaj a kat daa mel ne fi ñu ko dégaloon ma nga fay waaj a génn. mi ngi fay waaj a génn. parce que Macky Sall ñaar rek moo mën a taxaw ci kanamam. waaw su ko wóoree ne su àndee ak Amadou Ba dem yóbbu ko dañuy daan. waaw du dem. mën na ko ne jox naa la parti bi demal campagne parce que xamal lay firi bu boobaa. dañ naan ko gis nga yow sax boo ñëwoon nii lañ lay def indi nga sa booy ànd nga ak moom campagne nga bay bëgg a dee. waaw gañe nañ la. mais bu ko wóoree ne Amadou Ba day gañe. waaw da ciy la ngaa miitu. pour bëgg ne ko man sax mënoon na maa def troisième mandat bi gañe ko nii waaye yow laa ko defal. waaw mais su ko leeree ne dañuy perte rek day rocceeku. Macky Sall nag dafa meloon ne lu toll ci état bu rocceeku. soo xoolee ci benn semaine bii. waaw lañ la gëmloo ne la Mame Boye Diao lam yoroon lépp nangu nan ko. def ko ci internet bi def ko ci rajo yi bu ko defee Macky jot ci. waaw ñu ne ci même semaine bi ba tey de. waaw ñu ne Boun Abdallah Dionne lam yoroon lépp nangu nan ko ba Boun Dionne jënd di démentir. ci biir semaine boobu lañ ne am nañ 3 millions parrainage. ci même semaine bi. xam nga luñ bëgg a gëmloo Macky Sall. mooy ñi nga àndaloon ñëpp 1 million 500 000 yi la woteeloon ci législative yi. waaw ñëpp accepté nañ Amadou Ba signé nañ. yëmu ca. Yewwi ak Wallu 1 million 400 yi ñu amoon. waaw ñëpp banan Sonko banan PDS. ñëw nañ ci Amadou Ba signé nañ. mu des pilifor reste yi ñoom Pape Djibril Fall amoon ak ñoom waa aar. waaw ñu ne pilifor reste yi ñoom Pape Djibril ñëpp banan. bàyyi nan. waaw ñëw nañ ci yow. ba signé nañ. waaw maanaam 3 millions 700 yooyu. waaw mooy chiffre. xoolal mooy chiffre bi wote woon. waaw législatif. moom lañ jël. ñi dolli ci 300 000 yi bindu. mooy ñi am carte d'identité yu bees. waaw soo ko xoolee exact mooy liy wote ci réew mi. ñoom dañoo bëgg ne man ak yow ak soxna yi bokk ñëpp banaan Sonko banaan Abdourahmane Diouf banaan Bougane ña ngi ca Amadou Ba. léegi nag. am na ku toog xanaa da nga ne waaw Macky Sall moom xanaa du dof bay gëm loolu. léegi bi ñu ko waxee loolu daal dem defal ko la Soleil pour mu crédible. waaw parce que bu doon luñ bëgg askan wi gëm ko. waaw dinañ ko def Walf Quotidien def ko L'Obs def ko la Tribune. mais la fekk ñu tànnal Soleil rek mooy Macky Sall lañ wisee ci seen information. léegi nag boo ne Macky Sall du fut bay gëm loolu. waaw ma ne la ankay manipuler nañ ko ba gëmloo ko lu gën a ñàkk fayda loolu. muy laat mooy mas nañoo manipuler Macky Sall ba ne ko. problème yi nga am Touba mënoo fexe ba gañe ko. soo jëlee Moustapha Diakhaté yóbbu ko Touba. mu lijjanti ko bañ lay wateel. Moustapha Diakhaté Macky Sall gëm ko yónni Moustapha Diakhaté Touba. mu dem fa di wër kër sëriñ kër nit ñi naan da ku gëm loolu loolu la gëm looloo ci àdduna nga gëm ko. Moustapha Diakhaté waaw. mais nga xam ne waa Touba moom la ñuy bañ. waaw moom Touba lay bañ a gis. Macky Sall maanaam seenu ñàkk a jubóo fi mu toll. maanaam nit ñi gars yi wër Macky Sall manipuler nañ Macky Sall ba ne ko. waaw soo yóbboo Moustapha Diakhaté Touba. waaw mu dem wër Touba. waxtaan ak nit ña. waaw nit ñi di la woteel. ba Macky Sall woo Moustapha Diakhaté. waaw yebal ko Touba. Moustapha Diakhaté ma ngay dem Touba jubóole waa Touba ak Macky Sall. loolu Macky Sall am def na ko fii ci réew mi. moo tax ñun ñoo jàpp ne. président mooy ki gën a informé wu ci réew mi. waaye dama ne président mooy ki gën a ñàkk information ci réew mi. parce que ñi ko war a dëgguwul.
te lu leen neex lañ koy gëmloo. defe nga ne yow président bu mën a romb fii ñi rafet xel. nit ñi muus ñi. nit ñu bari mbokk yi. nit ñi bëgg leen nga romb leen fi dem ba tànn am Madiambal Diagne def ko sa conseil technique. kooku xam nga ne buñ na laa am nga information dañ lay nax. Madiambal mooy conseil technique Macky Sall man maa la ko wax fii depuis 2013 nag. billaay wallaay techniquement moo koy conseillé waaye nag dinaa la wax benn affaire. si 3 millions parrainage yi may ma àggale ci loolu. xam nga lu muy jur. bis boo nee am naa 3 millions parrain kon di nga am 4 millions votants. li muy jur nag mooy bu élection yaa buñ nee piip tàmbalee joxe résultat yi. buñ nee ñetti dëkk yi gagné nañ fa seen opposition bi rek. nit ñaa ngi ci mbedd mi di fekk tëgg seen i bool di manifesté wu leen la ngeen man mooy def leen ndànk am nañ fii chiffre sàngam bu boobaa woo ñu ci ay chiffre ngeen man lii ngeen ñu wax te du dëgg nag su boobaa chiffre bi ngeen di waxaat kenn du ko gëm ndax bii ngeen wax du dëgg nit ñëpp xam nañ ko deuxièmement mooy gars yi boo waxee ñu naan waaw nu mu tuddati Sonko dañ koy baare maanaam dañ ne Sénégal buy football Sénégal gépp ay kii lañ nu mu tuddati ay coach lañ waaye jamono ji ñu toll moom Benno Bokk Yaakaar gépp ay juriste lañ xaw ma juriste laa leen war a wooye xaw may rapport ñoom doo leen dégg mukk ñu ne waaw bu Diomaye Faye ñëwee dëkk sàngam Diomaye Faye da kaa pertoon dëkk sàngam xamuñu ko mën nañ ko gañe ci stratégie bi dugguñu ci débat boobu xam nga ñoom li ñuy def comme ni rapport Diomaye Faye ñu kale ko fii Sonko ma kale ko nii Birame Souleye nii lañ koy kalee Guy Marius Sagna kale ko nii maanaam ñoom ma kale ko fii ma baare ko fii ci loolu lañ teg seen affaire gis nga nag dama leen di wax psychologiquement bu ngeen gëmloo seen bopp ne Sonko du bokk naan Sonko du bokk du am kenn ku ko bokkal saa bu Sonko amee candidat rek maanaam day mel ne psychologiquement yéen perte ngeen élection yi comprendre nga li ma la wax bu baax maanaam suñu nee Sonko moom ñàkk a bokk Sonko ñoom ci la ñuy focus maanaam waaw Pastef ñu ngi focus nu ñu toogee ñoom waa Bennoo di focus nu ñu def ba Sonko du bokk ñoom dañuy focus ci Sonko ñun ñuy focus ci palais bi léegi nag gis nga buñ gëmloo seen bopp ne élection yi moom Pastef du ci bokk nga xam ne ma kale ko fii ma baare ko fii Birame Souleye nii lañ koy baare diw fii moo koy baare ci diglu leen ci loolu rek lañ ne saa bu conseil constitutionnel génnee ab liste ñu ne waaw Bassirou Diomaye Faye jàll na wala Guy Marius Sagna jàll na wala Sonko jàll na psychologiquement APR dañuy gëm ne kon perte nañ li ñu doon xeex psychologiquement waa kër Sonko dañuy gëm ne gagné nañ li ñu doon xeex loolu nag ñoom ñoo ci nar a dugal seen bopp beneen bi may daaneelee mooy élection yi du yomb ci ci laay daaneel élection yi du yomb ci waa kër Macky Sall xam nga lu tax soo jàppee Ousmane Sonko tëj ko maanaam may nga ñëpp jom fi ne réew mi ñëpp ab jom Macky Sall mën naa jënd ku ne mais du jënd nitu Pastef parce que gis nga tey man bi nga ma tëjee yaa dajale samay mbokk yaa leen jox jom yi taxaw tem ba keroog ñu jëlaat seen doom soo jàppee Sonko gis nga Yirim Seck wax na ko Yirim nee woon na boo jàpp Sonko bu fekkee da ngay rey 90% ci Sénégal cela veut dire que mooy xam na ne électorat wu Sonko 90% la xajul ñu ci yéen léegi nag maanaam nit ñi man Sonko laa doon xool ndax baax naag baaxut ak est-ce que bon naag bandut waaye bu dee jamono jii nga xam ne da ngaa jàpp Sonko xam nga sénégalais bu nekk lan moo nekk sa biir bopp mooy nooy def bañ tijji urne yi nga taxaw ci buntu urne maanaam wateel Sonko pour wan ko ne ko man de waruma la man de seetaanuma la te boo xoolee jamono jii nit ñi seen carte d'identité yi sax moo leen gënal seen portable yi lu tax parce que dañoo jàpp ne ci lañ mën a génnee Sonko kaso gis nga boo bàyyee Sonko ci kaso bi ñu dem élection référendum la rek kii day tëj Sonko 15 ans kii bu wootee dimanche lundi mu génne Sonko sénégalais yi da nga gis koo xam ne jabari ministre la xolam attanul di wateel kuy bàyyi Sonko ci kaso looloo tax élection yi Macky Sall moo ko jafeel premier tour Sonko da koy gagné leneen li ma leen wax nag nga xam ne seen yalwaan ngeen nar a këpp mooy Sonko moom benn demande la ko sénégalais yi laaj mooy fexeel ba ne candidat baa ngi nii rek muy yow muy keneen ñun suñu yoon nekku ci Sonko nag bu dee yéen da ngeen a yaakaar ne daal sël mu jëmale kaw ba moom sénégalais yi taxaw nga xam ne ab candidat képp lañ ko laaj maanaam mënu koo indi ba xamoo leen li ngeen di xeex dëgg la de fexe mën ngeen a fexe yéen ba Sonko sénégalais yi li benn demande lañ ko laaj mooy indi candidat yéen ngeen jàpp ne mën ngeen a manipuler ba Sonko moom mënta indi benn candidat ci élection xamoo leen li ngeen di xeex moo tax bennoo dañoo perte élection yi te élection yi dès le premier tour 20h dina fekk ñëpp yi fecc macha allah waaw parce que premier tour la élection yi am waaw
jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom de Cheikh Bara waxtu wi jeex na takk bétti mi ngi dummuyu di xool jam ñaajo waaye boo fa xoolee it gis fa ministère ya nga xam ne président Macky Sall def na ko lekk nga 2 yow moomu. yaa ngi biti maa ngi commencé ba 58. maa ngi commencé 34. non yaa ngi werante ci 26 Cheikh Bara la démarré. léegi Cheikh Bara bu jox ñu programme bi parce que ñu ngi war a waaw bëggoon na maa wax daal rabat dara bi daal li may def mooy avocat Ousmane Sonko yi nañ continuer rabat dara bi insha allahu danañ ko àtte Ousmane Sonko am dëgg bokk ci élection yi la ñu waxoon démb ak bërki démb loolu la ñu wax Ousmane Sonko dina nekk candidat ci élection yi ñu jëm mais ñi ngi gërëm avocat Ousmane Sonko yi parce que yoon wi gudd na yàgg na te lépp yéen a ngi koy def ni nga ko war a defee lu mu laaj rek yéen a ngi koy def defalu leen ko Sonko nag sénégalais yi ngeen koy defal ndax Sonko daa taxaw ci wetu askan wi moo tax ngeen taxaw ci wetam kon taxawu leen ci wetu Sonko ci wetu askan wi ngeen taxaw di leen ñaanal ñoom Bassirou Diomaye ak ñoom Bilal ñoom Jamil Sané ñoom Hannibal Djim ñoom Pape Abdoulaye Touré ñëpp di leen wax xoolal lekk leen naan leen rang yi mi ngi jub affaire bi mi ngi maanaam xaw ma nu ko jigéen ñi waxee fii lépp a ngi tolloo affaire baa ngi tolloo jeex na fi mu ne nii xoolal kenn amul problème gars yi ñoo am problème le 24 décembre le 24 janvier Macky Sall le 24 février Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar si fi ni gas ñu nekk ci suñ jàmm di macc suñ madd le 25 février Macky Sall ak ñi mu àndal gas waaw ñu toog fii di defar suñ njambaani Dakar ak suñ madd di ko macc wasalaam macha allah waaw di wax nag suba programme Cheikh Bara di ngeen ñu may de lakkal ngeen waa PR lay wax ma ne ko di ngeen ñu may de da ngeen ñu lakkal waaye bilaay di ngeen ñu may Cheikh Bara ñëwal programme si biir soo gis am na fu muy jeexee waaye métit bi dul wérit amut waaw ñii nag moom suñ bi dana bëgg a toog suñ kaw bopp yi rek duñ ko nangu de di ngeen wàcc de soñ mu dul wér amut damaa soñ moo tax maytu léegi nag wasalaamaaleykum jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah am na